Salaamaaleykum mbokk internet ñu seetaan Banlieue Actu tey ñu fii ci rue 22 ko ñu sañ famille. Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. tey lu waral sa bés bi tey xanaa kontaan ñuy ngénte sama cousine ñu ñëw teew di ko ñaanal yàlla na bébé bi dund te barkeel. dangaa sañse merci beaucoup merci beaucoup. maa bëgg nga jóg wane sa sañse bi ah maa bëgg nga jóg wane sa sañse bi. ba tey jii mu am doom ñu koy ngénte loolu may indi si bis bi waaw. ndax sañse nga. merci beaucoup. wane sa sañse wane sa. Happy birthday to you.
yow la rek. maa ngi xoolal moto bi nag ñëw fii nga taxaw jàkkaarloo day daw. waaw. sa jabar lu nice. wax dëgg yàlla sëy la ma sëy bu rafet maa moom ñu ngi dund ba am nañ ñaari bant fu mu toll nii musuma gis moom lu ñaaw ay waa këram tamit wax dëgg yàlla jàpp nañ si surtout ku mel ni Aji Mbaye ak Papa Diouf ñoom ñëpp ñoom mère Badiane ñoom ñëpp maa leen di gërëm di leen sant parce que tey jii man kase lii mënu ma ko ñoom tamit seen loxo si la ba tax na daal man mënu ma wax ay saa maa ngi gërëm ñëpp di leen ñaanal di ñaanal tamit turandoo bi ak sama gaay yi ñoom tamit jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax yàlla ñu yàlla jubale ñun ñëpp ñu fekkee ko ci jàmm affaire yi passe ci jàmm ñëpp ñibbi seen kër ci jàmm kontaan naa nag ñëpp woy si nañ ma sama xarit yëpp woy si nañ ma xaw ma leneen lu ma siy teg ndax kontaan wax dëgg yàlla merci jërëjëf. merci grand kontaan naa ci yow.
La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.